ci daw ba. bii moom du ma rëcc bii du ma rëcc waaw bii du ma rëcc parce que j'ai failli perdre la vie te heureusement bi ci gars yi waxee sax. roofu ci ab camion fa lay yem moom camion Ila Touba mooy jour bi jógee ñaanal sëñ Abdou gi ci la ab benn kii Ila Touba yi noonu am ku ci daw ba roofu ci ab camion fa lay yem moom camion yi chauffeur ba ñu koy jaale Mbaw li ko waral nag mooy président Diomaye ak Ousmane Sonko lii ñu leen di bëgg a wan moo ko waral te bari na ci li nga xam ne mooy péage bi ñu xool leen de te am na de bëgg ngeen xool lii ci autoroute bi la xewee ci autoroute bi oto buy daw sans lumière arrière sans dara amu ko dara xoola man maa ku amul ay lumière yu leer da ngay ñëw ba ne rang ci kawam barki Seydina Mouhamed ci autoroute à péage bi lii dañ cee war a wax quoi aussi nañ ñu dimbali ngir yàlla jëm seen ba pare ce sont des gros porteurs yoo xam ne amuñu benn lumière benn xool regarde-moi ça lii ci guddi. ci guddi autoroute à péage oto bu toll nii xoola oto bi kenn du ko gis. xoola dañ ciy daw ba ne rang nga ciy def. kese mais romb na ñaata gendarme la romb ñaata. donc très bien quoi heureusement bi ci gars yi waxee nii parce que man moom expérience personnelle laa leen ciy jox jóge naa fii di dem Ndar waaw oto bi ñëw jël sama fii 5 heures du matin mais dafa def nii génn péage bi mais tamit boobu tamit bon boobu yeneen cas la quoi jour boobu noonu je suis mort 8 fois mais première mort bi laa leen di tegal génn nañu ci autoroute bi def nii sortie neuf bi tegu ci péage bi egg directement ci deuxième péage bi quoi mooy deuxième péage bi après sédiment bi foofu la ñuy ñu egg foofu noonu waa ji def na kiiwam ba pare jàll na péage bi léegi ñu teguwaat ci tali bi nag instant boobu mu war a jóg waaw jël na ba jël voie rapide bi nag ñu tegu nag mu jël nag tegu ci tali bi mais dañoo jékki-jékki rek benn camion fël suñu kanam nii noonu dañoo jékki-jékki rek camion bi ne teel fël suñu kanam nii dañoo jékki-jékki rek gis ko mais yow daal day mel na ngay daw rek jékki-jékki dal ci mur noonu la fa demee déjà bon oto bi ma jëloon tamit alors Dakar yi waa jee ngi daw comme pas possible waaw moom tamit dafa moom après les 7 prochaines morts yi ci topp yëpp moom la quoi loolu moom la mais première mort bi boobu moom camion bu amul lumière la waaw te loolu moom wax dëgg yàlla man tuddeetuma ko indiscipline quoi vraiment xam nga ñàkk wekk bakkanu doomu aadama la rek waaw booy daw guddi moom wax dëgg yàlla war nga mën a am loolu lay signaler ñu mën la gis xam que ni kii mu ngi daw ci kaw tali bi man moom loolu laa gis loolu laa gëm waaw may naan nag 8 morts la boobu noonu c'était la première mort waaw mu des yeneen 7 yooyu noonu déjà man sama bopp oto bi ma duggoon allo taxi bi ma duggoon wax dëgg yàlla moom ci boppam amul feu arrière waaw je sais moom ci boppam amul feu arrière noonu nañu dawee ba Rome parce que man bi muy yëg ci oto bi maa ngi naan comme voyage bu gudd la kii du ma ko wax dara di ko stressé quoi waaw du ma ko wax dara di ko stressé donc naa ko bàyyi noonu rek dugg naa ci oto bi mais yàlla xam na ne bu nekk woon lu ma woote woon nekk pour mu ñëw jël si ma billaahi du ma dugg ci oto bi mais oto bi may jël si man ci laa gis que ni kii amul feu arrière wala boo xaw ma benn moo doon tàkk mais man nag du ma ko wax quoi du ma ko stressé comme day dawal naa ko bàyyi mu xam nga yàlla teg ñu ci yoonu jàmm rek mais après première mort bi dem nañu ñun tamit ba ci def naa beneen péage bi ñu jàllee péage bi rek benn gendarme arrêté ñu mais gendarme bi ñu arrêté dama nooyi ne alhamdulilahi rabil alamin kii moom duñ ko bàyyi mu déparaat tant que lueuru journée bi au moins tant que fajar commencé wul jot quoi ba tali bi commencé leer ma ne alhamdulilah kii c'est impossible gendarme boobu bàyyi ko mu jàll mais maa toogaat 30 secondes plus tard waa ji ñëwaat ubbi buntu oto bi dugg ci oto bi taal tegu ci tali bi man na ci yàlla mais bon garaawul quoi on passe mais noonu moom tamit bëggoon na egg Ndar le plus tôt possible pour mën a teguwaat ci tali bi ñibbi si ñëwaat Dakar le plus tôt possible xam naa bu waroon mën a def benn ñaar ba ñetti voyage ci journée bi noonu waa ji jël tali bi mel dañ ko ne tali bi yaa ko moom quoi dugg Thiès doodaan benn doodaan saa waay dal ci kaw doodaan bi à plus de 100 km/h ñun ñëpp naaw ci oto bi rëñ ba doodaan moo nekkoon deuxième mort bi troisième mort ba ay jéem a doublé boo xam ne dara lay lekk ni kii amul pour doubler saa waay def nii bëgg a doubler jékki da ngay fële rek gis benn oto bu et cetera foogoon naa jour boobu noonu du ma egg Ndar wax dëgg yàlla waaye bi ma demee ba ñu egg Ndar ba wàcc nii ba ma def nii yëg ci sama tànk bi ñuy wàcc oto bi ba teg sama tànk ci suuf ci dër bi quoi ba xam que ni instant bi je suis sur terre
dama sant yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin deewuma ci yoon bi quoi waaw donc muy noonu daal waaw indiscipline bi ci tali bi bëri na lool sax torop te loolu moom wax dëgg yàlla il faut que nit ñi seen bopp ñu am seen fulla ak seen fayda waaw que ce soit les usagers maanaam ñiy jël oto yi ñun ñoo war a sax njëkk am fulla ak fayda bu mat sëkk xam nga jet bu amoon fulla ak fayda bu mat sëkk jour boobu noonu même bu nekkee sax bilaay see xam nga maa ngi doon xalaat tamit ñi nga xam ne ñoom laa bokkal oto bi rek allo taxi la da ngay woote rek ci guddi gi nga leen di woo commandé matin ñu ñëw jël si la waaw mais bu dul woon loolu noonu ma am sama fulla ak sama fayda bu mat sëkk man du ma dugg ci oto boobu waaw léegi imaginer leen bu nekkoon 4 personnes yooyu noonu neen duñ dugg ci oto boobu noonu saa yi wooyu nit boobu noonu bu ñëwee gis que ni kii amul ay phare arrière mu ne ko man du ma dugg sa oto mais kooku dina defal oto bi mais ñun sénégalais yi tamit ñun ñoo war a wax ak suñu bopp loolu tamit c'est quelque chose boo xam ne il faut le signaler ñun ñoo war a wax ak suñu bopp dugg naa fi Ndiaga Ndiaye bi muy taw bi passé nawet bi passé Ndiaga Ndiaye mu ngi taw nga gis Ndiaga Ndiaye ne xaama daw gaaw dugg moom saa ma nekk à l'abri nga dugg ci biir Ndiaga Ndiaye moo gën a bëri ndox ko ci biti waaw phénomène bu inexplicable Ndiaga Ndiaye fi ngay toog yow boo toogee ci biir Ndiaga Ndiaye bi ci ngay gën a tooy que ni boo nekkee ci biti am yenn voix sax yu commencé wax naan xam nga lii ñun ñoo ko war a nangu ak affaire yooyu noonu may leen de bu nekkee mouvement boobu noonu benn nit moo koy impulsé kenn mooy jóg génn oto bi ne man du ma ci dugg dina tax ñeneen ñëpp am seen fulla ak seen fayda man maa ngi koy tàmbali waaw man ma jóg ci saa si ne leen man oto bii nii du ma fi toog quoi je préfère nekk ci biti taxaw xaari oto beneen oto ba tooy xepp ci biti moo ma gënal dugg ci oto war a nekk à l'abri di gën a tooy noonu ma jóg seey waaw juste pour dire que ni ñun ñoo war a ñun liy defar ñun la quoi ñun la waaw Ndiaga Ndiaye bu ñu jàppewul ay nit ba di ñu rokas ba ñu fees dell après ñu jël seen kii seen nu mu tudd waaye Versailles bi teg ko dajale nit ñi comme ay vrai esclave quoi ne tànk kii dugg ci tànku kële na kii non mais xam nga je suis désolé quoi mais am na loo xam ne ñun population bi ñoo ko nangu de billaay am na loo xam ne balaa Diomaye ak Sonko di ci war a mën a wax balaa sax ñun ñu naa leen wax leen ci ñun ñoo war a taxaw ba noppi ñun ñoo war a taxaw ne surcharge ñun dootuñu ko nangu ñun population bi dootuñu ko nangu Versailles kuñ ko Ndiaga Ndiaye bu ko dugalati clients yi bañ cee toog c'est aussi simple que ça soit day démarrer yóbbu yeneen nit ñi 40 et quelques personnes yi soit mu taxaw ne du dem ndax ñaari nit ñoo fa manqué ñëpp wàcc dem uti beneen oto c'est aussi simple que ça non il faut nag ñun tam vraiment nag ñun sénégalais il faut vraiment nag ñun ñu am suñu fulaay bopp loolu moom mënul ñàkk il faut vraiment que ñun sénégalais ñu am suñu fulla ak suñu fayda bu mat sëkk fi mu nekk nii waaw on est la majorité ñi bëgg lu baax ci réew mi ñoo c'est la majorité waaw ñoo ngi doon wane sànq mooy ñooñu noonu nekkoon ci kii bi tamit ci oto boobu noonu di wéxante di jàppande ay nopp ñooñu il paraît que jàpp nañ leen gendarmerie arrêté na leen quoi waaw te loolu c'est un bon exemple bu pertinent bu parfait ngi noonu waaw comme ça nit ñi mën a xam quoi ñi nekk ci tali yi di dawal boo yoree oto di yëpp ay doomu aadama nga xam que ni ay doomu aadama nga yor ay doomu aadama nga yeboo ay xar te ay xar sax boo leen njaboon war nga mën a fonk seen bakkan waxtu ma laa nag doomu aadama mi yàlla fonk waaw en tout cas daal muy noonu daal waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm musal ñu ci xeet boobu noonu daal waaw muy nii. voilà mi ngi noonu kon Assane bari lool ci dëkk bi ñun ñi ñu ngi jekk ay conteneur vidéo yoo xam ne yow mi am na yoo ci filmé ay bakkan nag ci faatu ba mbaw sax mi ngi naan daal ku ci dawati soo mënee bàyyil côté droite bi te jël gauche bi ndax droite bi ñu fay jaar ñëpp guddi gi duñu am làmp te ñii dañuy romb nag man nag ki may wax noonu droite gauche bi la jaar moom booboo gën a tiddee waa ji ci gauche bi la jaar voie rapide bi foofu la jaar da nga doon jékki-jékki rek maanaam yow jékki-jékki rek sarax heureusement suñu chauffeur bi bon il s'est pensé Superman quoi moom pour moom xam nga mën na maîtriser lépp mais heureusement suñu borom suturaal na ko ba mënoon na maîtriser il avait les réflexes quoi waaw mais kooku noonu ci voie rapide bi la nekkoon camion gros porteur amul zéro phare zéro lampe feu arrière amul sax réflecteur sax amu ko c'est-à-dire yow da nga doon daw rek dugg da ngay jékki-jékki rek ne sarax ci suufam doo comprendre balaa ngaa comprendre da ngay ximbali ko gis ñaay barzaq noonu la demee daal. péage bi ak ay homme de tenue. dañ xaw xam nga waa jaa ngi naan boo dalee rang ngay dégg kii kay saa yi waxuma la rang waaye da ngay dégg moom yal nañu si yàlla musal. xam nga kii sax gis naa ne faar la dawalee nit ko ba mu leer naa ñu may bu doon man mi nga xam ne dama dawal faar. dëgg la. heureusement
macha allah daal yal na yàlla musal ñu si daal tey ñoom ngir yàlla rek bala ñoo départ guddi wala ñuy daw bëccëg bu fekkee amuñuy daam nañuy daw bëccëg bu jant bi sooy ñu gaare ndax it APS bi koy nañ ñoom it nañ xool war nañoo xam lu fi xewee waa ji APS bi daw pour ñu xool kii oto bi ñëw yor ci lamp waa péage bi ñoom il temps ngeen baal ma ci kàddu gi seen xaalis moo leen intéressé c'est aussi loolu rek la France moo encaissé xaalisam la moo ko intéressé bu nekkoon France ci biir sol français ba loolu du am loolu du am mais comme ñun la les africains africains yi daal ñuy dee sa garaawul quoi comme ñun la non Assane bàyyi Assane billaahi walaay ay péage bi ay am nañ caméra xool nañ yow gis nañ seen yoon new ci lijjantiwuñ sax loolu war nañ koo xam bu ñëwee bu fayee pare ñu ko dugal parking ba mu defar lampe yi ba pare ndax bu fayee dem mën na ko bàyyiwaat noonu ay comme niñ la arrêté woon ni la sa lampe yi tàkk da nga ko defar waa ji dama defar lampe yi dañ la war a bàyyi ba lampe yi tàkk ba mu leer ñu doog laa bàyyiwaat nga dem mais tey ji bu ñu la jàppee bindal la ni la demal nga continué waat ak lampe yu bon ba tey musiba bi mën naa am mais dañ laa war a téye ba nga defar lampe yi ñu doog laa bàyyi nga dem mais buñ nee laa demal bindal la wala lu mu mën a xew nga continué dem musiba bi war a am day am kon nañ leen di arrêté bañ defar ko ndax lii nag du yoon macha allah guddi yi moom kenn du ko dawal te teelooy lamp rawat na péage alaaji surtout lii ñu la wan surtout autoroute à péage voie rapide yow nit ñi war a non mais dafa am ñoo xam ne ay assassin lañ am na accident yoo xam ne du accident homicide la bu ci bakkan desee homicide la meurtre la loolu tuddee ko sax assassinat quoi parce que mën nga ko tuddee meurtre avec préméditation quoi dañuy waxante dëgg parce que yow yaa ngi daw guddi xam nga ne amoo phare arrière yow tu le sais quoi xam nga ko kon xam nga que ni nit war na mën a daw du la gis dal sa kaw kooku bu dalee sa kaw bu dee da nga koo rey yow yaa ko rey loolu ñun dañ ko war a inculquer suñu biir bopp yi dañ ko war a dugal suñu biir bopp yi képp koo xam ne yaa ngi daw ci tali bi avec sans la sécurité nécessaire ay bus yoo xam ne dañ leen di yen ba ñu diis gann ba pant bus ba war fa nekk di accès ay dagg dal yi nu mu la neexee non mais c'est extraordinaire quoi code de la route rek doy na xam-xam waaw code de la route rek doy na xam-xam loolu yi c'est dama gis li gars yi di ko wax nii rek sama xol bi jeex ma ne noonu li faaw ma participer ci ñu déglu Sa Ndiogou après ñu doogee dem kon de lenn la ci ay catastrophe yoo xam ni mu ngi koy indi ci péage waa xam nga gis nga moom laa doon wax ci boole dafa am solo waaw man de boole naa te dafa mën a defar réew boole naa de ko waroon naa am parce sax que lii nga xamante ni bii def na ko war nga sax créer rubrique boo xamante ni bii boole moo xam mu tudd yoole wala mu tudd boole nga xam ni ñi nga xam ni gis nañ lu normalut ñu koy jàllale léeg-léeg parce que lii mën na tax ki nga xam ni moo yore ñoom ku leen yónnee ba sonn rek bu nekkee ñoom ñi jot dafa bëri rek man mën ngeen ma kii mën ngeen maa yónnee seen vidéo kuy boolee rek dama ci dama ko yónnee loolu moom je participe avec plaisir bii laay walaay man sax dama koy commencé man sax boobu man maay génn ci mbedd bi di filmer di boole xaaral rek dëkk bi li fi dënge bëri man sama boobu li ma commencé génn ci mbedd bi di filmer di ay affaire yu même bu dul tali bi kese sax am na yeneen ak yeneen lépp lu jëm ci wàllu transport bàyyi ci xel jël ci ay dogal te bu ci jëlee dogal mën na sauver ay bakkan yu bëree bëri parce que yaa ngi nii di expliquer l'autre jour baw bi nga waxee ne dafa am koo xam dafa jóge woon ci màggal gi di ñibbisi daw ba dugg ci camion boo xamante ni ñàkki làmp donc ko sabab xam nga nag dañ naan mbiru suñu borom la dogal yàlla la mbir yu ci bari soñ dañuy tooñ borom bi rek waaw dañuy tooñ borom bi rek nit a def lu mu warta def la cay xew-xew ca waaw parce que am na loo xamante ni boo ko defoon bu la gisoon du la bëgg comprendre dëgg la donc gëm nañ lool waaye tamit nañuy moytu defe naa ni loolu yàlla jàngal nañu yonent bi jàngal nañu ko ci ay mbir yu bari ba waaj a ñëwee dénk ko gileem bi nag yàlla laa ko yéen mën a ko takk ko waaw yow ko doog ko dénk yàlla bay sa ko dénk yàlla parce que boo ko bàyyee noonu ne dénk naa ko yàlla comprendre nga yàlla mën na lu ne waaw macha allah mën na lu ne kon rubrique boole daal jot na que nga xam ni boole dafa nekk loo xam ni ci luy defar am réew la parce que tey jii peut-être que ni ci émission bii nga xamante ni moom la parce que du ñu wax ne émission du ñu wax ne ba ñu wanee vidéo boobu moo sabab dogal yi nga xam ne moom la ci nguur gi jël du ñu wax ne loolu ko parce que fu ne partagé nañ ko fa waaye nañu jàpp rek ne bokk nañ ci ñi nga xamante ni bi wane nañ ko waaw
comprendre nga. tey jii am na yoo xamante ni bi tamit mu leer na lii lu war a mën a sauver bakkan lii lu war a mën a yàq la. nga fexe ña ko war a yëg ko. loolu dafa am solo. d'accord mais Sénégal dañuy dëkk ak ay nit sax ñuy def naka sudut noonu. mais xoolal dañ naan non sama yoon newu ci. waaw parce que am na yoo xam ne bi du ma ko def dëkkandoo la wala lii la wala laa la. ba tax nag sunu environnement sunu dëkkin. du ñu mën a sax dund bu normal. comprendre te dañoo war a di dund bu normal. macha allah voilà. jërëjëf Alaaji Sanjogu Mbengue jërëjëf Baye Assane Mesere. am na solo rek wax dëgg yàlla seen émission bi nag xam ngeen yéen moom wax dëgg yàlla ñëpp leen di seetaan loolu moom c'est sûr et certain donc boo leen ci jógee ci yenn affaire yi moom man gëm naa que ni ñi ko war a dégg nañ ko dégg liñ ci war a def tamit man gëm naa que ni dinañ ko def wax ci loolu la instant yi daal c'est-à-dire ci man daal li may wax leen la 2024 25 26 ba 27 waaw disons que ni instant bi ni matatul 3 ans sax mais on a 2 ans et quelques au moins 2 ans ak xanaa au moins 7 mois wala 8 mois pour préparer loolu noonu c'est-à-dire ci ñetti at yii nii dañu war a def tout pour tegaat réew mi ci yoon waaw jubal jubbanti tali bi jub xocc nit ñi jubal bu ñu paree ci loolu jubbanti nag lépp waaw mais pour le moment nii il faut que sénégalais yi ci boppam considérer seen bopp ay nit ci boppam ne ñun nag kenn dootuñu considérer comme ay xar kenn du jëlati oto mu rokkos ko ay doomu aadama ba mu fees dell ba pare di dawee nu mu la neex war a def Dakar Ndar nga ne di nga ko def ñetti voyage ci journée bi voyage boo xam ne war na la jëlal 4 heures de temps nga ne da nga ko war a def aller retour dem ñëwaat tax ngay accélérer ci yoon bi xanaa bu nekkee voyage bu nekk da nga ciy gagné 1 million sax jarul bakkan yi nga yor jarul bakkan yi nga yeb jar ko wax dëgg yàlla donc loolu la quoi alhamdulilah rabbi alamin sax gars yi bi ngeen ci waxee parce que fii rek laa mënoon jaar man tamit ba sànni sama grain de sel waaw boole nag dafa jot na gars yi di boole na gars yi suba mën naa génn filmer leen dafa bëri de ba ci en matière de construction nga génn comme par exemple nii ci trottoir yi am na trottoir yoo xam ne ay kil dafa xam naa foofu canal yi fay jaar rek wala fosse perdue yeeg ak affaire yooyu noonu quoi yooyu ñoo fay jaar mais da nga gis ni couvercle yi ñu koy tëjee noonu béton de ciment yi ñu koy tëjee xam nga day am ay weñ yoo xam ne ci la moom la kii bi par exemple oto bi war a mën a ñëw crocheté ko pour yëkkati ko wala teg ko mais dañuy tëj affaire ba pare bàyyi weñ yooyu génn léegi nit ñi nga xam ne ñoom ñooy dox ci kaw dal yooyu noonu ñoom dañuy faxasal yu bon ba fii ma dëkk mos naa fi gis benn maire nii may dox nii maire bi dafa jékki-jékki rek wéq weñ bi non c'est extraordinaire waaw ñun daal africain daal bu ñu bëggee ñu jàppee ñu ay nit ñun sénégalais surtout tamit bu ñu bëggee ñu jàppee ñu ay nit ñun ñoo war a taxawaayu nit tamit waaw bañ yenn affaires yi ay naan ay non boo dugal sa morom dogo boo demul sa morom dem bul dem bàyyi sa morom mu dem bu dee moom jaral nag ko bàyyi ko moom mu dem waaw bu nekkee moom bëgg na ñu def ko mala bàyyi ko moom mu dem dooni mala c'est aussi simple que ça yow nga doon nit mais ay déedéet boo demul da ngay tardé amul waaw boo oto bii boo xamee que lii oto bii nii y a pas les conditions réunies gis nañ fi fan yéene rek njegeñaay bu daw ci autoroute bi fii ba naaw xalangu gis nañ ko fi da ngay dugg ci bus yi di gis ñuy njëkkandee lépp ci biir ndax lan am na benn client wala ñaar yi taxaw di xaar ci kanam fàtte nañ que ni seen wërsëg yàllaa ko moom fàtte nañ que ni wërsëg bi yàllaa ko yor mais da ngay accélérer ci tali bi di njëkkante au risque de mbëkk nit ci mbedd bi au risque de këpp sa oto nit ñi ci nekk gaañu dee mais non tu t'en fous ndax lan am na benn 1000 francs wala benn 1500 booy dabu c'est extraordinaire waaw li ci des nag ñun sénégalais yi la c'est à nous sénégalais de taper sur la table ne nag doy na basta quoi ñii moom dafa doy sëkk nootoon nañu lool nañu ñun minorité bi ñun ñooy décider lu ñu neex mais nag instant bii nii nag c'est à la majorité de décider lan lañu bëgg ci réew mi te ñëpp xam nañ que ni dañoo bëgg réew mi jub ñëpp xam nañ que ni dañoo bëgg réew mi tegu ci njub loolu la ñu bëgg loolu la ñu soxla ñun ñëpp respect yar ak teggin fonk doomu aadama lii la ñu bëgg waaw du ma ne yàlla na ko yàlla def waaye yàlla na doomu aadama yi yeewu xam ni yàlla nag bay sa tool loolu képp la yàlla dina la jox tool jox la taw jox la naaj jox la jiw dina la jox lépp waaye du la bayal de yaay bay sa tool donc loolu képp la c'est à nous Sénégalais nag de prendre nos propres décisions nag loolu dafa jot waaw jaajëf maa ngi eggali man sama émission gars yi lu ci ëpp du ma leen mën a seetaan en direct mais après laa leen di seetaan donc maa ngi ko ne di seetaan daal waaw émission bi émission bu am solo
sama gars yi yar nañu am jàmm waaye Baye Assane Mesere sooy bu waaw ak Sanjoogu ñu ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu di leen jaajëfal jaaraama